ruuxale ba génn këram ak wàccaay wu mag woowu waaye ànd ak jëmm yi nga xam ne jëmm yooyu ku ànd ak ñoom sa xel dal ndax wax naa la ne Cheikhul Qadim bi muy génn bayit bi mujj wax démb moom mooy rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu wa ashaabuhu fil bahri xiina aduru loola nag di loo xam ne lu jara bàyyi xel la Cheikh Khadim génn këram ànd ak boroomam ànd ak rasulullahi muhammad sallallahu alayhi wa sallama waaye ànd ak sayidina jibril alayhi salaatu wasalaam waaye moom Cheikh Ahmadou Bamba it ànd ak alquranul karim génn këram wéet lool ndax wax naa la fi nga xam ne foofu la wëññee woon sëñ ma Xuja Gay wax la it li nga xam ne moom la ko jàngale woon muy xasid ak sindiidi ba wëññi sëñ ma Xuja na ko dellul wóolu lool boroomam jox ko zahiram jox ko baatinam moom Cheikhul Khadim doon koo xam ne digganteem tamit ak boroomam du deñ di fësal nim ko joxe waaye wéetal ko nag wéetaay bu tar boobu ànd ak bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ànd ak liggéey gi mu koy liggéeyal te suñ borom tànn ko ndax liggéeyal yonent bi loolu jagle la ci moom nga xam ne nee na mulkul ali baqil xadim jaalani asnal qadim bi man lahu fadlun yadum wa saanani fil qidami kon loolu jagle la soo demee ci jës bu mu ngi la naan sakartuhu isqasani kon mulkul ali baqil xadim jaalani moo ma def loolu boo ko peesee sakartuhu isqasani sant naa ko ndax moo ma jagleel kon da ngay xam ne suñ Tuubaa suñ borom ko tànn ci biir tànneef ga boo demee ci xasid ak sëñ Musaa Ka gi muy leeralee suñ Tuubaa wax jim leen waxoon bokkuma ci aadama gu njëkk ak gu mujj ci diwaanu ahmadul xiin ci xasid ak sëñ Musaa Ka yooyu boo fa demee da nga fekk sëñ Musaa Ka di wax ne suñ Tuubaa nee na ko suñu borom da ko yóbbu ci dex goo xam ne ba ko fa suñ borom teewalee nee na ko amul benn ruugu fi mos a teew yow donc Cheikh Ahmadou Bamba yaa fi teew sëñ Tuubaa nee na man nekk ca dex googa noona ñaari junney at ñu doog a bind maam Adama ñaari junney at ñu doog a bind maam Adama nee na gannaaw ba ñu bindee maam Adama ma bàyyi koo fa jaar ci rasulullahi jaar ci sama borom mu ne ma dellul may naa la dex ga Ahmadou Bamba nee na ma naan dex ga ba mu jeex loola nag nekk mbir moo xam ne digganteem ak boromam la kon moom am na leneen ak feneen ci ay melokaan yoo xam ne diggam ak boromam la Sëñ Tuubaa génn nag dem daje ji ak tubaab yi mel ni ku umpule te dara ump ko moom Ahmadou Bamba ndaxte bi muy dem lu war a xew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ne ko nangam te mi ngi waaj a xew mu jógee nag Mbàkke Bari départ
daje jeeg nasaraan yi waaye ba muy jógit moom sëñ Tuubaa dafa pare woon fekk ji tubaab ba Ndar waaye tubaab ba fekk moom it yàkkamti na seytaane jay na ko ba mu yebal 150 personnes kenn ku nekk mu jox la arme jox la fas nga la demal jëli ji Seexul Xadim dem leen ngeen jëli Seexul Xadim ñaar nag moo mën a am waaye ñetteel bi bëgguma koo dégg ñetteel bi mooy ngeen ñëw di ma layal waaye sëñ Tuubaa moom da ngeen koy ni mu dund wala mu dee taw bu at xatta xayyan aw mayitan na dund wala mu dee waaye daal moom sëñ Tuubaa moom na ñëw ñu jot ndigal ci seen kilifa wutal si Mbàkke Baari sëñ Tuubaa jot ndigal ci kilifaam wutali Ndar ñu daje jeewal bi ñu dajee jeewal sëñ Tuubaa bi muy yéeg ci tund wi ci côté ndeyjoor tubaab yi yéeg ci tund wi ci côté càmmoñ bàyyeekoo Louga gannaaw ba ñu jógee Ndar pour dugg si ci suufas Jolof foofa la sëñ Tuubaa daje ak nasaraan yi sëñ Tuubaa ne bi muy yéeg ci tund wi tubaab yi dañuy yéeg ci tund wi ndax ni ñoom ñaari ñëpp ñoo yéeg xam nga boo demee jeewal comme mbartal la ci biir fi mu dajeeg tubaab yi sëñ Tuubaa ne bi muy wàcc rek dafa sànni laxaabu fas bi ci suuf fas wi daal di rëppatal tuuti rek daal di taxaw wàcc montagne bi taxaw sëñ Tuubaa nee na ma wàcc tàllal sama teel kàbbar julli ñaari rakk ñu ne marabu bi jàmm la woote gis ngeen ko lu weex la sol te taxaw na joxe ay loxom xam nga tubaab moom boo defee nii mais à l'air danaan ah kon moom wane na ne yoroma benn ngànnaay fekk sëñ Tuubaa moom ma ngay màggal boroomam mu julli ñaari rakk sëlmal ka leen jiite ñëw ne ko dama bëgg nga ñëw ñu dem Ndar léegi mu ne ko ki may digal ak a tere nee na naa fanaan fii lay fanaan mu ne ko dañ ñoo jox ndigal la fu ñu la fekk dañ la indi nga dund wala nga dee te bëgguñu nga dee dañoo bëgg yóbbu la ba suñ kilifa mu ne la ki may digal ak a tere nee na naa fanaan mu ne ko doo fanaan sëñ Tuubaa nee na ma tourné jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon ne ko loo wax mu ne ko man waxatuma lu dul li nga wax mu ne ko koñ lañ fanaan ñu fanaan jeewal ba ba set sëñ Musaa Ka nee na mbóot yi rëy na duñ ko siiwal ndax la xew jeewal lépp jeewal la ko ahlu badrin feeñu bu njëkk gannaaw ba ñu àndeek moom feeñu ko jahratan won ko ni mu àndeek moom ci yoon wi te loolu boobu li ko waral mooy sëñ tubaab bi mu naafilaa ba noppi dafa commencé nag bi tubaab bi dalee mu commencé sant boroomam commencé naan xamitu man yasimuni mina darar min kulli sheytaani wa jinnin wa bashar bi mu demee ba egg ci yaa barru kun lii wala tux jil ni dunya wa oxra wa tajawaz an yi ci la gis ahlu badar jëhran suñ borom ne ko duma la gàcceel mukk ndax mu naan yaa barru yow suñu borom kun lii na nga nekk ñeel ma wala tux jil ni te bu ma la gàcceel yàlla ne ko duma la gàcceel dindi kiiraay bi doxoon digganteem ak ahlu badar ñëpp mu gis leen mu boole ko waa badar mu ànd ak ñoom bët set sëñ Tuubaa moom moo yee tubaab bi ne leen ku seen kilifa yónni ngeen di biddanti jóg leen ñu dem waxtu yu jot na sëñ Tuubaa yéeg fasam dawal nag wutali kokki ndax boo jógee jeewal pour nga dem Louga fokk nga jaar kokki mu wutali kokki di dawal bu baax day dawal ba ki jiite ñi tubaab bi yónni woon da koo def na ko marabu defal ndànk yow marabu yow yaa ngi daw jëm ci sa noonu nga yàkkamtee nii te fa ngay dem ñun ñi la woo si xam nañ ne doo fa fekk sa jàmm kon looy yàkkamti mu ne ko yéen ku seeni kilifa yónni yàkkamti leen yéen it ngeen di yéexantu waaxu si leen ñu dem sëñ Tuubaa bi muy jógee jeewal nekk fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru safar di bisub dimanche nekk le 12 août Cheikh Mahamad Lamine Diop Dagana ne sëñ Tuubaa bi muy déparé jeewal jëm Louga boobu taw baa ngi wis waaye taxul mu toog ñun nag fi mu toll bu toogoon tuuti ñu tëri ku mu fekkoon génnoo dootoo génn nee na bi muy déparé jeewal di dem kokki asamaan saa ngi taw wala mataru yaris taw baa ngi toq foofu nag ca jeewal ci la sëñ Tuubaa njëkk a nërmeelee seytaane xam nga seytaane moom daa ñàkk jom digganteem ak sëriñ bi rek waaye saa yu jëlee de revanche jël bi gën a ñëw dafa ñëw feeñe ko ne ko may sa kilifa ajul ci man ma jàppale la nga gañe xeex bi sëñ Tuubaa ne ko nga teg ne xàmmeewuma la man xàmmee naa la te xam naa la yow yaay seytaane daal di mer ñaan elan ñëw ne da koy faagaagal sëñ Tuubaa woo boromam
suñ borom dox digganteem ak seytaane wax nañ ne bi mu duggee ci ron Sëñ Tuubaa dafa mel ni gone gu dugg ci yeelu mag mujj gi seytaane danaan sëriñ bi teggil ñu tàggoo la ko wax teggil ñu tàggoo mbooleem ku ma mos a song yaa ci gën a tuuti waaye yaa ci gën a diis teggil ñu tàggoo nee na bi ma teggee sama tànk ci kawam day daw di yuuxu ba séenatuma ko Sëñ Tuubaa ne ayasamini laahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaa wali naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali billahi faaraqtu nasaara bi jeewali maali ida qat an bilaati naawli yàlla rawale na ma musal na ma ci seytaan ci jeewal teqalikoo naag nasaraan yi jeewal lañ ma bàyyee xel ba ni tukki bi jeexee dépare jeewal wutali kokki jaar ci Sëñ Ahmadu Qays bañ ko laajee lu waral jaar ga mu ne ndax lim askanoo ko yeneen bi ndax lim askanaloo ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll di gën batiku sallallahu alayhi wa sallam ci kefeel gi bi mu déparé jeewal moom sëriñ bi jaar kokki bi mu jógee kokki nag di dem fi nga xam ne si ni moom moo nekk Louga ci la tàmbalee xasida ak asmaaw ahlu badri mooy xasida gi mu commencé bismillahi qad badatu rajiya mu ngi ko tàmbalee kokki jëm Louga ndax boobu wax naa la murid lañ ko kiiraale waa Badar mu janoo kenn ku ci nekk xam turam ak li nga xam ne mooy dàkkentelam boo demee ci xasida googu mbooleem 313 yi xare woon Badar Sëñ Tuubaa indi na li ci ndax dafa janoog ñoom jeex ratan di leen wëy Sëñ Tuubaa bari na ci xasida yoo xam ne sax buy wëy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay dem ba janoog moom dal na ko ci Mawaahibu Naafi' dal na ko ci Muqaddimatul Amdaax dal na ko tamit ci xasida Jazbul Qulub ndax Jazbul Qulub da koy wëy di ko wëy ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne tëll janoog moom ne inni qaatibul jamil man maa ngi wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba nag xalqan wa xulqan tahara wa mislu xattu lan yuraa wala yuraa fi siyami waaw dama koy gis jëhratan ñu ngi janoo may wax mu di ma dégg xalqan wa xulqan zahara wa mis ba pare jëmmam ak sama jëmm mu feeñ wa mislu xattu lan yuraa wala yuraa fi siyami amul ku ko mos a gis te kat dabu ko ci jikko ju baax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon am na ci xasida yoo xam ne Sëñ Tuubaa ni mu ko woyee jas bu moom ku leen ne Sëñ Tuubaa bi mu koy woy daa jënoog Yonent bi te nga jàng siira rek da nga koy gëm ndax ni muy jëlee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaamilul uzni ad'aj wa aznabul mufallaj dégg nga irniinuhu su samami yadhaku bi tabassumi wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara yooyu muy lim ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku noonu lim lay woon mooy ki may wax damaa janoog moom waaw kon bu ne kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi may wax maa ngi janoog moom kon loola lu neex a dégg la loolu moo ko dal bi muy woy xasida ak asmaa ahli badri mu jógee Louga fala yend ba ngoon jot ci ngont nag ci le 29 safar le 19 safar di le 12 août di bésub dimanche ci la Sëñ Tuubaa gont nag waraat fasam wa wutali nag fi nga xam ne moom moo nekk Louga Sëñ Tuubaa bi muy egg Louga fekk na murit yi fees dell Louga ca gaar ba bi ñu ñëwee ne ko yow day mënoo dem mukk bàyyi ju fi ndax xam ne ñi ngay jaakaarloo am nañu caay-caay juba dinañ kon nag dañuy fétal jihaad moom la sëñ Musaa Ka naan ko tëj naan ko ñi naan ko tey ngaa fétal jihaad mu naan banaa ko tey ngaa fétal jihaad mu naan banaa ko kon loola nag ba mu amee Cheikh Ahmadou Bamba daal di yéeg ci saxaar gi murid yëpp ne dañuy yéeg ci saxaar gi tubaab bi ne kon Sëñ Tuubaa na ñëw ci kanamu saxaar gi ñu ci des yéeg ci wagon yi ñu yéeg ci wagon yi murid yi fees dell ci wagon yi saxaar gi déqi Cheikh Ahmadou Bamba ñu digal ko ci locomotive bi daal di mënate ñaari loxo yi ci kaw baar bi ci kaw mooy comme boo duggee tata weñ boobu di nekk ci kaw mooy nekk ci biir saxaar yi ñu mënate ñaari loxo yi sëriñ bi ci kaw mënate ñaari tànk yi ci suuf Sëñ Tuubaa di dox Sëñ Tuubaa saxaar gi di daw te Sëñ Tuubaa buy dem bu saxaar giy dem bruit bu mu def niñ ko mënatee dafay tax day ànd ak jeu bi loolu moom lu neex a jàngal nit ñi la jamono ji ndax ku yéeg ci tataay rek te jàpp ci bant bi ci kaw weñ baar bi ci kaw gis nga ni muy def ak yow léeg-léeg bu jëbee doo daan moom ca kanam nga jëm loolu yëpp Ahmadou Bamba di ko jànkoonteel ngir bëgg a xettali ñooñ jamono
waaye ci biir saxaar googu ci la sëñ Touba commencé taalif nag ba mu jógee Louga di jëm Ndar ci la sëñ Touba commencé taalif xasidaam gii nga xam ne wëyin wi neex na te baatini na waaye lim ci wax li ci sëñ bi wax ak fi mu tolloon ku toll ci xat-xat yi toll noonu di wax tey bind bëxru bu neexee nii tubaab bi mu déparé daal lonki wagon yi nga xam ne sëñ bi képp a dem wagon yëpp des ca gaar ba keroog ku ñuy wax sëñ Baara Faati Mbóoj ak sëñ Mouhamed Lamine Guèye dañ ne dajeb sëñ Touba ak tubaab bi ca Ndar xam ku koy umpale waaye du man kenn ku nekk man keneen ka ne ko man tamit ñu lonkate seen ñaari baaraam dox ci ngelaw li ba yegg Ndar sëñ Touba bi muy yéeg ci terrain bi sëñ Baara Faati Mbóoj la mujj a waxal bi muy wàcc ci terrain bi di jëm di egg Ndar it sëñ Baara Faati Mbóoj la njëkk a waxal mu ne ko Baara ana foo jaar mu ne ko Mbàkke ci jaaruwaay mu ne ko kon yëfi gone yi bàyyeegu leen ko ba tey nga xool ne lañu feeñal ca baatin waaye sëriñ bi ne ko kon yëfi gone yi bàyyeegu leen ko ba tey sëñ Tuubaa nag ci saxaar googu la tàmbali nag jël aaya boromam boobu loolu nag jël liif ga naan innani uztu bil ilahi l muini min jamil aza wa kullu laini saarifan himmati li rabbi taala rajiyan shaqihu min ma in maini mashikan bil kitaabi mashka dariri bi yadi qaidil bashiril muini ya ilahi yaa man alayhi tikaali bi mu ne fukka kabli ci la mën a di dajee ko nga xam ne woowul kenn newul wooy fu ma jëm newul dimbale leen ma ne leen newul tekki leen ma sonn naa kenn rek lay woo muy boromam ba mu métti ba métti daa musluwaat ci seytaane innani uztu bil ilahi al muin maa ngi muslu ci seytaane ci yàlla mi nga xam ne moom moo ko rëbb min jamil aza wa kullu laini ci mbooleem lor ak képp ku ñu rëbb saarifan himmati ma soppi nag sama yitte xoolal fa mu toll takk say loxo takk say tànk taal ndax boobu saxaar mata koy dawal mu tàng jër ngay fàttaliku sa borom say noon tiim la fi nga nekk xet gi naqari lool ngay fàttaliku sa borom waaye loolu lépp mu daxañaat yitteem jëmale ko ci borom subhaanahu wa taala ne saarifan himmati soppi naa sama yitte li rabbi taala waaye raajiyan shaqihu min ma'in ma'ini sama yaakaar daal mooy yàlla dana ma nandal ca ndoxam ma di kaw sara waaye maashikan bil kitaabi ahmadu loo jàpp mu ne jàpp naa ci alquran maashikan bil kitaabi maska dariri kan moo lay womat nag mu ne sama loxo nag ma teg ko bi yadi qaidil bashiril mu'ini teg sama loxo ci rasulullahi muhammad xoolal ci ñetti bayit yooyu nim ci dugalee yàlla ak yeneen bi ak alquran delloo boppam ci boroomam wéeru ci yàlla def ko muy wommatam yeneen bi muy wommatam waaye jël alquran def ko muy dalilam waaye bi mu ne yaa ilahi yow sama borom yaa man alayhi tikaali yow yaa gis jafe-jafe yi ma nekk te yaa ngi koy gis kon fukka kabli dajjil jëng yi man a jëpp dajjil fukka kabli bi raw di ahli safini dajjil jëng yi nga xam ne gaa yi tubaab yi ci terrain bi ñoo ma ko jëng dajji ko suñ borom dajjil ko jëng yi mu toog na continuer xasida am nga di sant boromam waaye di ko ñaan li ma bëgg digganteem ak moom naan ko rabbi wafkuk asri wurahni fa inni bi zunubil mukabbar fi sujuni yow suñu borom maa ngi mel ni prisonnier waaye dajjil samay jëng xalal ma sama yoon man de gëm naa ne bàkkaar yu mag yi ñu teg na moom laa def ma loolu mu ngi gën bati ko tooñ gi nga xam ne nasaraan yi jàpp nañ ne moom lañ ko tooñ fa inni moom la leen tooñ fa inni bi zunubil mukabbar fi sujuni defuma lu tax ñu mënate ma defuma lu tax ñu jàpp ma otage lii di ma yóbbu kon yàlla dajjil jëng yi waaw dajjil jëng yi xoolal damay wax ne xoolal sëñ Tuubaa ci li nga xam ne moom moo nekk terrain bi ni muy ñaanee boromam niñ ko jënge moom Ahmadou Bamba mu wéetal boromam ba boromam dajji jëng yi waaye tukki bi dama la waxoon la taxoon ak la ñu foog du moom benn ci li tax tukki bi sëñ Tuubaa bi muy dem dañ ko jëng waaye bi muy ñibbis dana dajji naa jëng yi te sëñ Tuubaa kon bu demoon jëng yi tey ba tey du dajji da nga dégg ku ne woy sama ñu ne lan la mu ne sama baay lañ yóbbu wala sama mag lañ yóbbu wala sama rakk lañ yóbbu waaye sëñ Tuubaa bi muy ñibbisi nag la ne dajji naa jëng yi xat ba sa fadd la xat fakka kab la xat ba sa fadd la fa dur wala wa naf jaayi nga xool nag juróom-ñaari at ñu jéng ko mu toog juróom-ñaari at
dajji bosam dajji wàllu suñuy yos kooku loo ko war a fayee lan nga ko war a fayee fa mu toll ba naan rabbi wafkuk asri yi dajjil jëng yi daf nañ ma comme prisonnier wu rëx nii fa inni bi zunubil mukabbaru fi sujudi toog di sant boromam na naan ko rabbi nii raqi nii ruma sa nii zakki lii nuunan qabla faa i wa chiini xalli nii bil mashaya nga xam ne bay na xalli nii ak xalli nii du benn dafa ne ko yéegal ma setal ma ba pare yéegal ma mooy xalli nii setal ma waaye xalli nii yéegal ma bil mashaya ci ay may waaye yow yàlla na nga doon nga xam ne yaa ma yaral sa bopp te loola am na ko ndax nee na rabbaaniya naafiul wahaabu ashkuruhu ma dumtu hayyan wa xawli alhamdulillahi yàllaa ma yaral bopp man Cheikh Ahmadou Bamba xam-xam gi mu doon ñaanit ne ne yàllaa ma jàngalal boppam yàllaa ma jàngalal boppam allamani lahul alim mimma yashaa'u min ulum wa zaba qitli bil kulum munsarifan bi safadi waaw mu wax ne rabbi xalli nii bil mazaya ni nga may def nag boo mu yëkkatee mooy mis la chiinin xable miimi wa chiini chiin miim chiin mooy sams yow yàlla def ma nib jant moo tax Cheikh Sabdou Abi nee na sëñ Tuubaa bi muy dem daa mel ni weer bi muy ñibbis daa mel ni jantum njol la Cheikh Sabdou Abi wax te surtout mis la samsi duha wa jamiu sahibi listajib da'wati bi ma faaqa zanni wa bi ma faaqa rabbi kulla zununi yow yàlla na nga nangu sama ñaan lu kawe sama njort waaye na dem ba kawe njort képp koy njort sëñ Moussa Ka ne ka annahu wa huwa fardu moo nekkoon doxinu façon bambay fardu mooy gën bati ko bayidu bu chéré ba muy wax ne ka annahu wa huwa al fardu min jalalatihi fil askari hina talqaahu fil wasabi loolu la sëñ Moussa Ka wax ka annahu wa huwa fardu moo nekkoon doxinu fas ba bambay fardu waaw nga xam ne junñu na ko ka annahu ca burdu waaw waxoo fardu loola nag Sëñ Tuubaa nekk ci diggante boobu di tagg boromam ba xasida ga mat mu egg Luga wàcc nag war a dem Ndar janoog Keleer janoog Mutte war a daje ki nga xam ne moo nekk Merlin ko bon ko soxal ku ñaaw jikko kooku mu mel ni yàlla dogal na it waxtu wa natt na fa la ñuy yemale jotaay bi yegg nañ bu ko defee ñu kii ko rek incha allah te bàyyi xel ne fu ñu mën a wéet fu ñu mën a ne mu xumb ak mu wéet war nañuy bàyyi xel Ahmadou Bamba jàpp naa ne day liñ ko jaral buñ ko xoolee dañuy teg suñu bakkan ci moom te gis nga murit moom balaa ngaa murite liggéey bi ngay liggéeyee sëñ Tuubaa nga teg ci sa bakkan waaye fekk ñi ngi calculer sax sëñ Tuubaa da ko génne ci koy murit saadiq moom dañ koy seedeel diwul sax nga murit saadiq waaye calcul moom murit buy calculer rek moom du murit saadiq waaw murit buy namm dara it murit moom warta namm dara sëñ bi rek la war a namm maanaam am nammeel mooy am bëgg-bëgg sëñ Tuubaa dafa wax ne wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada jikkoy murit mooy mo bàyyi bëgg-bëggam ngir jëmmi boromam mi nga xam ne moom la bëgg di bàyyi xel sëriñ bi ni mu bàyyee woon xel boromam ndax jotaay yi buñ ciy sonn yëpp liñ ci bëgg mooy ñu xool sëñ bi li ko boromam jaraloon li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaraloon koo xam ne dem na ba ne bu yonent bi ne woon tëll ci mbedd sama lex bii laay lal defal ko ko tapis rouge mu jaar ci donte que bu ma ko tegee ci kaw dëgg laa koy teg yonent bi waroon a jóge ci dëgg bi du ma puus dëgg yi damay teg sama lex bi ci kaw dëgg yi yonent bi dëgg jàmm mu jàll xaddi wiqaayatun li wujril mujtaba an shawkati wa ma adahu aqarba nee na donte que jiit la sax ma teg sama lex bi jiit bi fekk ma yonent bi jàll waaye du ko laal
ñun foofu la ñuy war a xool nim ne woon ñajji yeneen bi ba am ci moom li mu am ñu ne ko ñajji sëriñ bi te suñu am di xarit day wax ne yoon wi xaw a dee du ci maye dara dee wett rek moo ci maye dara kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax te bu ñu xësee xam te gëm ne kenn ku ci nekk ci ñun lépp lu mu def boppam la ko defal day noppal te Sëñ Tuubaa moom boo koy liggéeyal di xool xumbak wét doo dem foofu nga jéem a tàggat sa bopp tàggat sa bakkan jataay bi wét nga def lu raw bu xumboon li ngay def jataay bi fooyooy nga def lu raw bu xumboon li ngay def Sëñ Tuubaa ba mu nekkee maa yomb wét bu yaafu soon rek du sotti amul fenn fu ñu war a jëlee ji référence